Bécaye sant yàlla bu baax li Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak njabootam ak saabaam ak ñoñam di sonal ci ñoom Bécaye di ñaan sama wëjur yàlla may leen kër ci àjjana ñaan Cheikh Saad yàlla doole ay leeram moom dafa yëpp ak bët julli ji ci réew mi Bécaye xam nga coïncidence Alaaji Cerno maa ngi ñëwaat léegi may nu ñu seetaan tuusu bàyyi ma ñoon ñu dellu si waat ëpp naa rate ñu dellu si waat
ndeysaan wax naa leen bu benn du ñaar buur ak mbër benn la. amul différence diggante buur ak mbër HBK wax ko dëgg amul différence mbër mooy buur rek ndax li ñuy defal buur yëpp dañ koy defal mbër as Cerno. HBK ma wax la ni lu rëy dafa dal ci réew mi Khalifa Cheikh na Cheikh Saad bu Cheikh ak Bunna na mi ngi ci réew mi Cheikh Ousmane Diagne ko dalal mi ngi lay laajte di leen jox nuyoom bu baax a baax di ko jox réew mi yëpp te Bécaye lii ci nocturne waxoon naa la dem pour une première. C'est une grande première. Pour une grande première. Elle est plus que grande. Et océanique. Celui qui ne risque rien n'aura rien. te dinaa la xamal lenn Mamadou Lamine ni la ñun ñëpp nañu sant yàlla bu baax Bécaye. dëgg la. ñi fi jaaroon daan tëgg nocturne su ma am mu mel nii tey yàlla moo tombale bii mu dal